Momo Mbaye ni man dama leen bëgg ba aw ma ci yéen sago li ma jaaxal mooy mais nit ñi xam ñu fi xanaa day def ñetti saal tey bon ñu duñu jël ñëpp de gaw ma ñu jël ñëpp de ah yaakaaruma ko de ah foog ñu respecter sécurité bi tamit su ma la joxee sama xol kër gi mën a antal li kër gi mën a antal ngeen jël tey wi mbëggee na neex ku ci nopp sa chéri boy loxo ca kaw ma xool na téléphone yi tàkk lii lan la comme ni ma leen ko waxee ram bi Tambacounda la commencé ba Dakar. waaw ram bi Tamba la commencé. ba Dakar. koo gis nii ala daw me góor ñi sañse nañ jigéen ñi sañse nañ. jigéen ñi macha allah lëmoo nañ. ah góor ñi tamit macha allah jantal nañ. ñoo ñëw samp si waajal saf na ba noppi. mais doxal ma ko li nga sañse mais fii suy ma mais pare mais digg naa amoon na ko buñ dugg. ñaawal leen loolu problème newoon naa leen ngeen ñëw midi laa leen waxoon ngeen ñëwoo leen. à vous de gérer. mais lu tax dégguma leen mais tey moom moo jël lan la préparé. saa yu ma ñëwee seen kër nga ne. surprise. abi doy yow mi morom mu ñëpp tànn la. kon yow mi xale bi. tey it bu ma sañoon ñun ñu ñaar. dafa ngeen jógee. Espoir ngeen jógee. la ko la kii ñu sañse na du dugg loolu ma jaar. loolu ma métti nag. bilaay bëggoon naa nga dugg trop mais malheureusement. yàlla mënul may lépp doo mool ba pare mën a kii. bu xatoon ba ñuy buuxante bon gars yi topp leen ma wan leen raa bi nu mu demee ak nu mu taxawee fii nii ci buntu COP 21 bi gis ngeen déjà embouteillage à 16h atteste bi yegg seegul embouteillage bi mi ngi commencé croisement Cambérène ba fi mais am ban heure jot ba affaire yi mel nii. heure bi ay 15h moo jot ah 15h moo jot affaire yi mel nii donc bu 17h jotee fu ñu jëm ñu dem. tak samay lunette gën a jantal waaw topp leen ma suivez-moi mais léegi nit la ne may seen ne. xaj bi sax day ran bilaay dina mel ni ne mag mais waay andi saan neex ba nak neexam neex kii narul te narul du xool leen sañse. ñu dellu parce que nga jógee. parce que nga jógee te naroo dugg nii yow mi nga xam ne mais waxuma la Ngeen si li ngeen commencé ñëw ci yendu bi. tey noonu foo déggee yendu bi noo gisee. yéen bi xaaral ko seetaan si bi rek TikTok bi. mais lan moo la gën a impressionné ci Momo Dieng jamono ji. man moom damaa yàgg dem moo jéene par contre. wala dem bopp affaire yooyu. yow ku yàgg yàgg nañ faa daje di fekk lu neex génn si. kii man kii ran bi si ginnaaw ah. ñu dem ci rang bi. salaamaaleykum. yéen ci jàpp waaw. waaw ni ngeen di def lu dugg maanaam teel a ñëw la woon. problème bi yëpp ni ngeen fa dugal moo tax benn question moo am. teel a ñëw wax nañ leen ko mais déglu woon lañu ngeen dëgër boobu. ban heure yegg si yow soxna si. xam nga fu ñu jógee baar bi lañ jógee baar bi. ba ñi ma rombal bépp taagu jëm minam jëm sendu wuy ma yaaya bàyyi Momo Dieng saf na ba noppi waaye doo leen dugg. mais Abou lii c'est non mais incroyable lii c'est vraiment. exceptionnel c'est magnifique li musul am fii mi ngi mel ni lamb moo fi am tey. gis bëgg yàlla moo koy def ci jaam min bañ ci jikko luy doone xol du am bañ koy bés xale bi dëgg bëgg naa la man salaamaaleykum. yow mi nga xam ne yow laa Anta c'est magnifique lan moo lay indi tey fii nii ci COP 21. ambiance sàppale wala jarul sàppale dafa sab ba noppi wasalaam. ni yow mi marom ma ñëpp tànn la ni yow rekk la waaw waaw kon yow mi xale bi bëgg naa
it bu ma sañu man ak yéen rek ñooy fanaane waaw mbëggeel